Boy Djiné déglul amoo loo wax yow nan nga mën a yore sama mystique ma war a def signature de contrat ngoon boobu ba léegi dégguma la woowoo ma xaw ma ci loo nekk waaye noppil amoo loo wax xam nga lu ma bëgg nga jël horaire bi léegi dem Casamance ci sama paas Serigne boobu di luxus xolal soo fa jugee jaaral Jolof ak Fuuta Tooro bul bàyyi fenn foo dégg Serigne bu baax ci Sénégal rek dem fa combat bi waruma ko ñàkk de Boy Djiné waaw ok wuy ma te nga xool sangat yi ñu lay jox nag sama combat bi passé jox ma fi sangat boo xam ne su ma ko sangoo waa koñ bi kenn du noyyi ndax xasaw xeeñ xunnu la def comme camion manque douce. asalaamaaleykum mbokk yi signature contrat bi ñëpp doon xaar yegg si na bis bu mag bi Sénégal yi doon xaar yegg si na diggante Kuus ak Suluxu ginnaaw bi géwél yi dugalee Kuus ba pare ginnaaw bi ñu dugalee Kuus mu bàkk lu neex ba pare léegi dañuy bàyyi géwél yi ñu tëggal ki nga xamante ni mooy Suluxu léegi nag ñu doog a ñëwaat signature contrat bi. Alaaji Suluxu Njaay ginnaaw bi nga touché ba pare ñu bàyyi la nga yokk amateur yi. waaw ginnaaw bi ma sante yàlla julli ci yonent bi sant samay ñaari waajur maa ngi sant sama jabar Dumbe moom mi nga xam ne moom ay toggal ay suppu ay cere ay fonde diwtiir di gërëm sama xarit sama doomu ndey xaali jàpp na ci combat bi trop. mais Suluxu gërëm bi nag mën naa xaar ba signature bi jeex ba pare. gis nañu ne àndaale nga forme bu jéggi dayu macha allah ndax tolloo woon nii bi ma lay mujjee gis. Suluxu est-ce que mën nga ñëw ci ni nga xamante ni moom nga doon préparé combat bi. waaw comme ni ma préparé yeneen combat yi rek dem géej fajar midi ma dem salle de musculation 5 heures ma dem contact man kii taxuma jóg nañ ma jox Modou Lo wala Balla Gaye 2 waaw. yow lamb ji ba mu daj xoolal yaa fi gën a bëri wax dem naan say doom ba pata ñëw fii bëgg a sonal nit ñi sama combat ak yow du diire 10 secondes dama lay wàccee yow. dëggal mu naan doom man dama am doole naturel nga naan lan yow mënoo ma téye ak sa gàttaay ngay mel ni paquetu suukar. léegi nga profité wax de ndax bu combat bi jeexee man maay wax maay gërëm samay bopp war bi sifflé rek ma dox sa kaw yow. mbokk yi combat bi nar naa neex ndax Kuus nee na bu arbitre sifflé rek day dox ci kaw Suluxu. waa Suluxu ana lan ngay tontu ci loolu. waaye kii ay calmant lay jox boppam ngaan ma lan xoolal bu gën a dee arbitre su sifflé su ma arrière na promoteur bi jël de sama xaalis ma may ko. mbokk yi combat baa ji noonu de Kuus lan ngay tontu ci loolu. léegi ma wax la bu gën a xasaw. xoolal combat bi su rombee 1 minute nañu ko jox victoire bi. li ngay wax ñeme nga ko yow Kuus ak sa gàttaay bi ngay mel ni potu meew. yow naa la koŋ ba sa bopp bi yàqu. kay waxal potu meew yow. tey dama lay lekk yow Suluxu dama lay caab di nga bëre di nga xeex naa la door ba nga sadd yow. waaw seetaan nga ba pare déet bul dal foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. Je vous aime, I love you.